bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wassalaatu wassalaamu ala nabiyihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi almustafa. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam bi nga xam ne moom la tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam, waaye ak liggéeyaa ko no xadimul Mustafa muy Cheikhul Xadim. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu am mbégte bëgg ànd ak yéen ci xasiida ak safaru bam sasin junna, xasiida gu am solo googu nga xam ne fukki bayit la ak ñaar, tolloog xarafi laa ilaha illa allah wala tolloog xarafi muhammadu rasulullah, tolloog adadu suhur fukk ak ñaar. lim bu am solo la, limu bayit yi moom la, te bari na ci xaside ginnaaw géej gi yoo xam ne seen limu bayit fukk ak ñaar la. xaside gi sëñ bi way ko ginnaaw géej gi, wayee ko njaareem. xaside gi li ko tax a jóg mooy at taxaddusu bi niam, cant xéewaluk sun boroom. waaye la ko tax a jóg lool la. xaside gi sëñ bi mi ngi ko way ci bahru rajas, safaru bam sasin junna. waaye dañuy gis ne yi sëñ bi tënkee safaru bam sasin junna xaside yu bari la. am na bu mu tënkee safaru bam sasin junna moo tàmbalee salaatu baaxin bi taslimin bila adadi. am na bu mu tënkee safaru bam sasin junna mooy saxaxtali rabbal bariyatil badan. kon gis nga mi ngi noonu. am na yum tënkee safaru bam sasin janna, yooyu tamit bari na. kon gis nga bu dee yum tënkee safaru bam sasin janna moom itam war na mat ñett. benn bi moo tàmbalee salaatu baaxin karimin bi salaam, bi ci des moo tàmbalee safaaliyal baqa zul baqa. benn bi mu tënkee safaru bam sasin janna mooy safayta umri wa kafaytanil xajal. kon gis nga safaru bam sasin junna ak safaru bam sasin janna sëñ bi tënk na ci xasiida yu bari. ba noppi am ñaari xasiida yu mu tënkee safaru bam sasin xujja ak gum tënkee ama bal sasin xujja ak gum tënkee ama bam sasin fi zil hijja ak gum tënkee rabihu bam sasin bishri. nga xam ne loola li muy tegtale mooy atum bam sasin dafay at mu marqué sëriñ bi, at moo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko xel ba tënkee ko xasiida yi ma la wax yépp. kon at moomu dafay at mu marqué sëriñ bi muy atum bam sasin. kon bala ñu ñëw ci xasiida gi ñu ñëw ci atum bam sasin moomu ak sëriñ bi nga xam ne at la mu marqué dunduk sëñ bi moom bam sasin. sëñ bi saa wax na ne madda ilaya allahu ama bam sasin maa hiya maa xaasaytuhu min jësin. yàlla tàllal na ma, jox na ma madat ci atum 1342 ci gàddaay gi. yàlla mi nga xam ne far na la ma jànkoonteeg moo la ma jànkante woon nag ci atum jaysasin 1313. saaxa rab mu del waxaat jasa rabbillahu ama bam sasin saaxa ila siwaaya durra jaysasin. fayuk sama borom ci atum 1342 màng na lori 1313 mu jëm ci keneen ku dul man. kon gis nga atum bam sasin dafay at mu marqué sëriñ bi
waaw dafa mel ne sëñ bi da koy tudd lu bari ca xasiida yum tënkee bam sasin day xasiida yu bari at mi sax ci la sëñ bi am def al mujaawara ak sunu borom nekk dëkkaaleeg sunu borom ci atum bam sasin moomu la sëñ bi am loolu te mooy dëkkaaleeg yàlla. atum bam sasin nag lenn li ci 1923 la lenn li ci 1924 atum bam sasin ndax ca 8e mois ba mooy benn fanu tamxarit kon weer 1923 xëy na ñeenti weer la ci am li ci des yëpp ci atum 1924 la kon 1924 bu ñu demee ci xasida gi sëñ bi tënkee safaru bam sasin junna bokkut ak nag gi ñuy waxtaane boobu moo tàmbalee salaatu baaxin bi taslimin bila adadi ala nadirin bashirin xaadali madadi nga xam ne ci at moomu la ko suñu borom jox tëbb gi sëñ bi di wax ne suñu borom wammatal na ko ci at moomu la sëñ Tuubaa am ci la feeñee ci moom ne yàlla dëkkaal nag moom mu nekk jaarullaahi sëñ Tuubaa loolu mi ngi ko am ci atum bam sasin bada liyal aama anna allaha jaawarani wa xaadali minhu fadlan laysa za adadi feeñ na daal ci man fës na ci man ci atum bam sasin bii na yàlla dëkkaal nag man te jox na ma ngëneel yoo xam ni du jeex yàlla jox na ma fay goo xam ni du jeex te yàlla nekkal na ma te dàq na samay noon jatang leen yàlla nandal na ma ci ndoxam kumpa mi man sëñ Tuubaa duma dañ di ànd ak almalaul ahla ci lay wax naan jaawartu rabban kariman sànni lii xalami bil Mustafa an laqal aliya i fas sanadi dëkkaal na ak yàlla gis nga ci atum bam sasin moomu sëñ Tuubaa di wax ne wa shahida lii bi annani ittasaltu bil abraari maama waajahani llahu bihi min al awamiri yàlla seedeel ne ma ne man jokkoog nag ñu baax ñëpp ànd ak nag la ma yàlla jàkkaarloo la ma yàlla digal yàlla seedeel ne ma man sëñ Tuubaa tàqaliko naag kàccoor yëpp ak lépp lu ma yàlla tere ci anam umum ak lu ma yàlla tere ci anam xusuus kon gis nga atum bam sasin bii yi ma wax yëpp ci at moomu la amee boo demee ci genn xasida gu sëñ bi tënkee kon safaru bam sasin junna googu pakka la safaru 1342 pakka la bi demil jiimi ci jiim gu ñu maas ko lonk xan kulli maa yusu aw yuduru lépp ci lépp loo xam ne ni dafa ñaaw wala muy lore wala luy wore wala loo xam ne day yàq wala lépp loo xam day dox diggam ak ki way ñaari xasida yi lépp luy dox diggam ak boromam atum bam sasin pakk la ci loolu lépp luy dox diggam ak alquran lépp luy dox diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luy dox diggam ak junduhul xaalibiin lépp luy dox diggam ak xisbihil muflihin muy malaaka ya fekk woon ahlu badrin ak nit ña fekk woon ahlu badrin wallahu ala ma naqulu wakilun ci atum bam sasin bi moom itam sëñ bi defaat na ci geneen xasida gun tënkee gum tënkee safaru bam sasin janna waaw safaru bam sasin janna moom itam nga gis sëñ bi naan ci atum bam sasin la ma yàlla mi jamil li aji rafet bégalee ba noppi far nax-naxi atum 1313 farraxanil jamilu aami bam sasin kama maha ak daari aami jaysin kon gis nga atum bam sasin gii sëñ bi tënkee xasiida ak safaru bam sasin junna te mooy saxaatali rabil baritil badan at moomu dafay at mu marqué Serigne Touba waaw dafay at mu marqué Serigne Touba am na Serigne Touba xasiida gum tënkee safaru bam sasin xujja kon safaru jam sasin xujja la aw lay la lin naasi mi ñeel ki way wii fil xaali wal maali ci lu teew ak ci lu nëbbu kon safaruk bam sasin safaruk atum 1342 nga xam ne safar boobu kon ci 1923 la sëñ Tuubaa ne sama lay la ci lu teew ak ci lu nëbb amaan na geen gum tënkee safaru bam sasin xujja te mooy safaru bam sasin safaru weeru safar 1342 te mooy tolloog 1923 pakka la
ala man xaalifa annaasi ma fil haali maali ci képp koo xam ni wute nga ki way wii ci lu teew ak ci lu nëbb ci xaside googu la sëñ Tuubaa di wax naan xaawaltu sukkarahu la daa turaabi baadal muxaasaati la daa turaabi maa ngi jéem a sant yàlla ci sama dëkk ci sama suuf ginnaaw ba ma jànkoonteeg la ma jànkoonteeg moom ca tumuranke gi kon gis nga atum Bamsasin bii sëñ bi tënkee xaside gi day at mu marqué sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa sax am na fu mu bind xaside gu mu tënkee ibtidaau jasa ina rabihu Bamsasina daa nee na tàmbalik sama fay tàmbalik sunu fayu yàlla gi mi ngi am ci weeru gàmm 1342 loolu ci 1923 la ci lay waxee ne mboolem li ma jaay ko yàlla loolu wëlbatiku nañ jëm ci keneen ku dul man mboolem sama noon yi wëlbatiku nañ jëm ci leneen lu dul lor ma loolu kañ la am mu ne min aami Bamsasin mi ngi ko tàmbalee ci atum 1342 kon weeru gàmm 1342 mooy tàmbalik fay gi xasida googu ma tàmbalee aataytu kulli lil axyari awwali sukran ya doomu min rabihil awwali ci xasida googu lay wax ne yàlla mi aji setal na ma ci lépp luy tër te nag dépassé naa ci gën gi mu def anas kon gis nga xasida yooyu yëpp sëñ bi da ciy melal diggam ak Bamsasin madda ilay allahu ama Bamsasin maa xaasaytuhu min jasasin bayt woowu waxoon naa ko sànq ci xasida googu la nekk kon atum Bamsasin dafay at mu marqué Sëriñ Tuubaa am na geneen xasida gi sëñ bi tënkee rabihu Bamsasin bishri ilal jannati bihi kon weeru atum Bamsasin daal 1342 ci gàddaay gi tolloog 1923 jëm 24 bu dee weeru gàmm googu sax ci 1923 la sëñ Tuubaa nee na weeru gàmm 1342 ci gàddaay bi sama mbégte la ba àjjana kon gis nga ci lay waxee ne sax ci at moomu la ma yàlla jox yool boo xam ne ni joxu ko kenn te du ko jox keneen ba faw saaqa sawaaban lam yakun wala yakunu li xayri allati lahu kun fa yakun mu ne nag diis na ci iblis yool yooyu ma laq loolu moom lu diis ci iblis la saqa ala iblisa kawni haisa tilkal ujur baxda kawni fa isa ci lay wax sukkur ilahi ala tilkal ujur maha muxaasaat yi xablu mën a yor sant yàlla daal ci pay googu ci yool boobu far na la ma jànkonte woon ak ñi nga xam ne dañoo jéng ci lay wax naan liin xaalatil ujur wal masaalih bi tayyi wal jës bi inisaali mbooleem yool yi ak lu baax yëpp suñ borom indi na jox ma ko lii mu ñoddil ma ko lii mu lemal ma ko man maay saalix suñ borom yëw na sama biir ak sama biti notal ma samay noonu yëpp buñ jaamu woon yàlla seen yool boobu suñ borom jox na ma ko te lii kenn amu ko ku dul man te keneen ku dul man du ko am yàlla mi aji màgg te doon ma ñoddi ba ma nekkee ci tumurànk gi yàlla moomu tey aji rafet moo ma jox li nga xam ne maa ngi ko yore nii ci sama suuf bi ma nekkee sama dëkk kon gis nga atum Bamsasin at mu am solo la ci dunduk Sëñ Tuubaa ci la ko yàlla jox yool yooyu mbooleem noonu yi mbooleem ñi gëmul yàlla buñ jaamoon yàlla seen yool boobu seen tiyaaba boobu sun borom jox ko Sëriñ Tuubaa te ci sawaalu Bamsasin moom itam sëñ bi tënkee na ko ak xasiida sawaalu Bamsasin maha te loolu mooy weeru Korite 1342 loolu ci 1924 lay tollool te nee na yàlla mi rahmaan di rahim tey aji des yàlla musal na ma ci iblis bi nga xam ne day jeex te yàlla rëbb ko loolu nag mi nga amee ci Korite atum Bamsasin 1342 te Korite 1342 ci gadaay bi far na la ko jiitu woon ci ay nax-nax ak i lor ak waru te saxal nag la ci ginnaawam lépp di mbégte di njëriñ lu ànd ak lor du ànd ak nax-nax te du ànd ak auzu billahi mina shaytaani rajiim
asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waru kon gis nga atum Bamsasin day at mu marqué dunduk Sëriñ Tuubaa at moo xam ne dafa marqué Sëriñ Tuubaa moo tax Sëriñ Tuubaa defar ci xasida yooyu am na genn xasida gu mu tënkee sawwaalu Bamsasin bisrun weeru korité 1342 loolu mbégte la moo tàmbalee sakartu rabbillaha wallahu sakar kulliyati wa inda jundihi dakar allahu akbar sant naa sama borom muy yàlla te yàlla sant na sama lépp te man kat yàlla ma ngi may tudd fa armem ba allahu akbar kon xasida googu mi ngi noonu yooyu yëpp suñ borom defal ko sëñ bi ci weeru Bamsasin nga xam ne nee na weeru korité 1342 mbégte la ñeel ki way araf yii ci waxtu wi mu koy woyee ba keroog muy dugg àjjana ji nga xam ne moom la yàlla dëgal ñu ragal yàlla te antoog waru antoog jayu antoog dara antoog lu ñaaw antoog réer antoog bew antoog gàkk-gàkk antoog nax-nax ci lu teew ak ci lu ñëw kon gis nga atum Bamsasin day at mu marqué Serigne Touba moo tax Serigne Touba tënkee ko xasida yi moo tax Serigne Touba tënkee xasida safaru Bamsasin junnatun moo tàmbalee saxaatali rabil barit badan nga xam ne moo ñu tax a jug moomu la ñu fas yéene waxtaane danañ fekk ci xasida goo xam ni Serigne Touba ma ngi ko tënkee ama Bamsasin fi dil hijjata lii atum 1342 ci Tabaski ga ñeel na ma foofa nag lay wax ne ki bind araf yii yàlla may na ko làmmiñu arab te may na ko ci làmmiñu arab loo xam ni ku dul moom doo ko am te keneen ku dul moom du ko am ci diggante arab yi ak ñu dul arab yàlla may na ko way xaraf yi araf mu màgg ma di yëngatu ci mbindam ngir màggal mbindam waaye yàlla may na ki bind araf yi saytaan rajim di daw jëm ci leneen lu dul mbindam ragal ko nag moom ragal mbindam yàlla may na ki bind araf yii ci atum 1342 yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di bég di muuñ ci bu Sëñ Tuubaa yëkkatee xalimaam rek iblis di jooy bu yëkkatee bi xalamihi ci xalimaam ga yàlla may na ki bind araf yii lam bindoon yëpp tàmbalee ko atum Jaysasin ba ci tàmbali atum Jamsasin mooy bi Bamsasin ba ci tàmbali atum Jamsasin kon mooy bi Bamsasin jeexee lam ci bindoon yëpp yàlla may na ko loolu mooy xasiida ak ama Bamsasin fii til hijjati kon ci atum Bamsasin gis nga lii yëpp sun borom may ko Sëriñ Tuubaa ci atum Bamsasin ba tax mu naan yaquudu lil jamilu fi turaabi mun siya maa xaasaytu fi ixtiraa bi yàlla mi aji rafet daal may na ma bi ma nekkee ci sama dëkk nekk sama suuf loo xam ni moo ma fàtteloo la ma doon jànkonteeg bi ma nekkee ci tumarank gi kon atum Bamsasin day at mu spécial ci Sëñ Tuubaa sun borom defal ko ci ay ngëneel yu bare bare moo tax mu tënk ci xasida yëpp ci Sëñ Tuubaa kat moo mel noonu at moo jël boo ko waxtaanee diggam ak Sëñ Tuubaa nga yaakaar ne at mii rek la Sëñ Tuubaa am na gum tënkee safaru Bamsasin jannatun safaru Bamsasin ajjana la ilal jannati la si mu taxoon ba keroog àjjana ji nga xam ne moom lañ dëxal ñu ragal yàlla ñeel ki way ñaari xasida yi tañ xam ko al mahrufi inda al malay ala bil abdul xadim Sëñ Tuubaa nee na ña ngi ma xamee ca malul xalaa ci al abdul xadim jaamu yàlla bi liggéey yaakonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ke lay waxee naan saxittali bi xayrin fi naxal yaa man fa daane bi man xablu maxal nga xam ne loola ma ngi koy junj wa yaxlaqu maa laa taxlamuuna gi ci soor su naxli juttalana bi mufradin faaxal jumal xuttalana mux jëla jaysin wa amal kon gis nga yooyu yëpp ay xasida la yu sëñ bi tënkee Bamsasin moo xam muy weeru gàmm wa moo xam muy weeru kori wa moo xam muy weeru tabaski ga wala moo xam muy weeru safar wa wala weeru gàmm wa am na ngeen gum tënkee rabbi yi Bamsasin bishri ilal jannati bihi moo tàmbale ci rabbi ya ahmadu ala muhammadin nihma wasilati li rabbi samadi kon loolu mi ngi noonu xasida gu yéeme la xasida gu doy waar la kon xasida yooyu yëpp diggam ak sëñ bi da ciy wane diggam ak Bamsasin te mooy 1342
te wax naa la njalbeen nga ñeenti weer yu njëkk ya moom mi ngi doon ci 1923 juróom-ñetti weer yi des ci Bamsasine nekk ci 1924 kon diggante sëñ Touba ak Bamsasine di at mi sëñ Touba tënkee safaru Bamsasine junna mi ngi noonu sëñ bi defar ci ay xasir yu bari yu mu tënkee safaru Bamsasine junna ak ay xasir yu mu tënkee safaru Bamsasine janna wax naa la sëñ bi li ko tax a jug nag xasida gi wax naa la ko ne bax rojax la ko sëñ bi bindee ginnaaw géej gi la ko sëñ bi bindee njaareem la ko sëñ Touba bindee la tax a jug xasida gi nag mooy at taxaddusu bi ni'mati te mooy sant yàlla ci xéewalam yi cantu xéewal moo tax a jóg xasida gi te loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko fu bari kon xasida gi di safaru Bamsasine junna la ko tax a jóg mooy sant yàlla ci at taxaddusu bi ni'mati te loolu dañuy fekk sëñ bi di ko wax fu bari bu ñu demee ci xasiida gu sëñ bi tënkee as-suhuur ma ngay wax naan allahumma inni xatattu haada taxaddusan bi nicmatika allahumma inni xatattu haada taxaddusan bi nicamika yow yàlla bind mi maa ngi ko bind ngir waxtaane say xéwal kon xasiida safaru Bamsasine junna la ko tax a jug mooy at taxaddusu bi nixmati wala at taxaddusu bi niam te mooy sant xéewalu suñ borom yi moo tax muy wax ya ko suñ borom defal naan yow yàlla yow mi moom mi ndee fi wéral nga sama yaram te it yaa ma dàqal ci njëkk ña ma bañoon ci ba ma wax leen puus leen allahu akbar fadaytani rabbi bi sirin wa alan zaxzaxta aniya idaaka bi walan zaxzaxta aniya idaaka bi walan sun borom yaa ma dàqal say noon ci walan googu sëñ Tuubaa da koo def iqtibaas ci alquran nga xam ne walan googu ci alquran la bokkul ci xasida gi walan ci alquran la bokkul ci xasida gi walan gi mooy walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila aha ni mu ko waxee ci wa kaana haqqan xuttulahu kulliyati fi sirri wal alani wa huwa liya xaada walani sama lépp jox jël naa ko womat ko jëmale ko ci yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb ba ma jëlee sama lépp jox ko yàlla nag yàlla jox ma walan te mooy walan yaj'alullahu lil kafirina ala al muminina sabila te mooy jullit ñi nga xam ne seen jullit daa mat yéefar yi mécréants yi amuñu ci ñoom benn kattan amuñu ci ñoom benn influence amuñu ci ñoom benn pexe mënuñu leen a lor ci genn wet kon looloo tax sëñ Tuubaa ànd moom dong di kenn ànd ak armée France bi yëpp ñu di ko jéem a lor di ko jéem a gàllankoor te mënuñu ci moom dara la ko waral nag mooy ngëmam yàlla moo matoon ba tax tubaab bi mënuñu ci moom dara ndax suñu boroom li mu wax mooy am te wala ne yaj'al Allaahu lil kaafiriina alal mu'miniina alif ak laam googu ci al mu'miniina c'est un article qui détermine la perfection way gëm yi nga xamee ne seeni gëm mat na yéefar yi amuñ ci ñoom benn pexe kon bu ñu gisee tey jullit ñi yéefar yi am ci ñoom alfu sabil la ko waral mooy gëm nga moo des la ko waral mooy gëm nga moo lompoñ waaye wallahi alazim jullit ñi bu ñu gëmoon dëgg gëm yàlla tey nii ñu leen dominé ci àddina mi du am sëñ Tuubaa doy na ci exemple maanaam moom képp rek dong ànd ak armée tubaab français bi te boobu amoon doole yor ay kënu yor lu ne ci arme di ko fexeel ànd ak moom diir bu ñu ànd ak moom te mënuñu ci moom dara loola secret bu sëñ Tuubaa yoroon mooy wala yaj'ala Allaahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila te mooy ak gëmam yàlla dafa matoon sëkk moo tax yëfar yi amuñu ci woon kattan amuñu ci woon influence wala yaj'ala Allaahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila gi sëñ Tuubaa defar na ci ak xasiida sëñ Tuubaa defar na ci ak xasida kon fadaytani rabbi bi sirrin wa alan zaxta anni idaaka bi walan googu sëñ Tuubaa da ko def iqtibaas ci alquran te mooy walan yaj'al Allaahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabila sëñ bi di santaat suñu borom naan yow suñu borom yëkkati nga li feeñ ci man ak li nëbbu ci man te ci sa ngëneel leeral nga ma sama dënn barkeel nga ma li feeñ ci man ak li nëbbu ci man barkeel nga sama zahir yow suñu borom barkeel nga sama baatin te sama lépp ci yow la dal yàlla moom loo nga ma lang ma tànnal yow mi moom jamono te nag nekkal nga ma
bil aman ci sécurité nekkal nga ma bi sécurité ci loo xam ne du jeex mukk sécurité boobu nag sëñ Tuubaa di juñu fii ña koy am mooy alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amn ñi nga xam ne gëm nañ yàlla te bokkaaluñ yàlla ak dara ñooñu yàlla da leen di jox al amn te mooy sécurité bi sëñ Tuubaa di wax fi naan wa kuntali bi leen tiyaan bil aman kon gëm yàlla gu mat sëkk gi sëñ Tuubaa am te bokkaalut ak yàlla dara moo tax yàlla jox ko aman googu moo tax sëñ Tuubaa di ci sant suñu borom ci xasi rek safaru bam seen junatun nee na yow yàlla nanal nga ma ci sa ndox mi nga xam ne dafa jaxasoog dafa jokkoog dafa ànd ak sa xaybu yow yàlla jëngal nga ma mboolem ñi nga xamee ne dañ ma bañoon bi xaran nag ci xaran nga ko jaare nga xam ne al xaran mooy buum boo xam ne day lënkale ñaari nag wala xeet yu demee noonu kon mi ngi noonu sëñ Tuubaa teg ca di sant suñ borom ca attaxaddusu bi niam ne yàlla seedal nga ma loo xam ne nii moo ma fegal coono ya yow mi nga xam ne yaa feesal dell sama fulku ba yaa ko feesal dell ci sa mbàmbulaan gi ma ngay junj kon diwaanu fulkul masuun yow yàlla jox nga ma mbóot moo xam ne nii secret boo xam ne nii moo ma feralal moo ma dàqal mboolem borom fitna yi te yaa ngi ko jaare bi xulafaa yi minhumul laytul xatan jaare ko ci xulafaa rasul mooy Aboubacar Omar Ousmane Ali ibn Abi Talib waaye ba mu tuddee alxulafaa nag mu am kenn kum ci tudd te mooy Aliou ndax Aliou mooy laytul xatan mooy gaynde gi Aliou mooy alxatan ci arab mooy zawjul binti aw zawjul uxt ki yor sa doom ju jigéen kooku xatan la ci yow moo tax ñëw na ci xadisun sarif ñu ne aliyu xatanu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon bi xulafaa minhum laysul xatan kon xulafaa yooyu nga xam ne ci ñoom nga ma joxe secret boo xam ne ci ma dàqalee farale ñi amoon fitna xulafaa yooyu nag bokk na ci ñoom gaynde ga ali bi nga xam ne mooy gorob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy denc Faatimatu bintu rasul kon yow yàlla jariñ nga ma bisil furuud wa sunan ci borom farata yi ak suna yi ak saxaaba yi ak malaaka yi azamtal minan yàlla xéwal gi nga ma jox màgg na xéwal gi nga ma jox yàlla rëy na allahu akbar yàlla yee nga ma ba ma ne jar yàlla dàqal nga ma njàqare allahu akbar yow yàlla mi nga xam ne li may màndaxe di ko defar ci xasida ci yow la jëm kon noon yi daw nañ ànd ak ki yàlla rëbb jëm ci leneen lu may lor tagat wa adu yi lam yu an man sama noon amul ndimbal de allahu akbar sëñ Tuubaa nee na wa adu yi lam yu an képp kon noonoo sëñ Tuubaa xamal ne noonu googu doo ci am ndimbal mu teg ci tursi anil amraadi sixatul badan nee na daal sama saatir ci feebar mooy wér gu yaram te yàlla dàq na yàlla jañ na mboolem ñi ma génne woon ñi saw woon ci ma génn dem ci igtil ba yàlla dàq nañ bi dara nga xam da leen a jañ da leen a puus xasiida gii di safaru bam sa seen junna te tàmbalee saxaatali rabil barati ba dan xasiida gii képp ku bëgg wér gu yaram soo ko lay jàng ku wér nga wér ku wérul da nga wér ci lu wér ci lu amul benn werante daa bokk ci xasiida yi joxe wér gu yaram waxuma la sax xasiida gi waaye tursi anil amraadi sixatul badan wa daxa rabbi muxrijee bi dan képp koo xam da ngaa feebar ñu jàngal la ci ndox bayit wi ñu benn yoon wala ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon boo ko naanee wér pelang kon sëñ Tuubaa nee na safaru bamsasin weeru safaru atum 1342 war a tolloog 1923 nee na pakk la ba keroog ajjana ji nga xam ne moom lañ dikk ñi ragal yàlla ñeel jaamu yàlla bi di liggéey yaa kon yonent bi safaru bamsasin junna ila al jannati allati wahida al muttaqoon lil abdi al xadim allati kaana lahu bi karami baaxi al xadim bila makrin wala xururin wala istidrajin wala afatin wala kadarin wallahu ala ma naqul wakil weeru safar 1342 daal pakka la ba keroog àjjana ji yàlla dikk ñi ragal yàlla àjjana ji yàlla dëxal ñi ragal yàlla ñeel al abdul xadim nag mooy turu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne waa malawul axlaa ci lañ ko xamee mooy tur wi nga xam ne boo demee ci malawul axlaa tur woowu Sëñ Tuubaa tur woowu lañ ko fa xamee Sëñ Tuubaa dafa bari tur boo demee ci bar sàq xaadima rasul lañ ko fa xamee nga xam ne xaadima rasul ku ko bind ci bàmmeelu nit deesu ko mugal
waaye nga dem ci Ahmadou Bamba tubaab yi tur woowu lañ xam boo xoolee ci archive yëpp tur woowu moo ci ne doo fa gis Xaadimu Rasuul doo fa gis al Abdul Xadim waaye Ahmadou Bamba dafay gis sëñ Tuubaa dafa bari ay tur allahu akbar borom baraag bi ci la bokk kon al Abdul Sakoor sax ci turam bi la bokk am na foo xam ne fa sëñ Tuubaa nekkee al Abdul Jalil la tudd am na foo xam ne fa sëñ Tuubaa nekkee al Abdul Jamil sëñ Tuubaa tudd kon al Abdul Xadim yi yàlla nee na safar bam seen pakkal ci moom ñeel Abdul Xadim yi nga xam ne yàlla nekkal na ko yàlla mi aji des te aji njëkk nekkal na ko ci ak baaxam ci lu pexe ci lu waru ci lu joyu ci lu ànd ak gàkk-gàkk ci lu ànd ak nax-nax wallahu ala ma naqulu wakil kon képp ku bëgg wér gu yaram del jàng xasida ak safar ba mu si junña saxaxtari rabbil baritil badan ba xasida ga jeex waaw bu la neexee sax bayit bu ci mujj tursi anil amraadi sixatul badan wadaxa rabbiya muxrijiya bii dalan boo ko jàngee ci ndox naan ko da nga wér fu lay metti boo tegee sa loxo jàng faatiha teg ci bayit wi moom itam da ngay wér pelang kon mbokk yi maa ngi bëgg a guddal mën naa yem foofu ci xasiid ak saxaxtali rabbil baritil badan nga xam ne sëñ Tuubaa def na ci iqtibaas ci alquran ci zaxsaxta anni hidaaka bi waran googu nag wax naa ko ba mu leer naññi mooy waran yaj'al allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabila kon aaya boobu sëñ Tuubaa jublu muy lu am solo lu ñu war a xam kon mbokk yi maa ngi doog ngant di jégalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.